ngani ko kala ko no tan woni sago Ousmane Sonko ana ni def sax ko be ta ñu saare ñu dafe wade effacer le ñoo won fof muy sago la donc merci à jarama on va donner la parole à madame Degui on paye en Congo honorable député Siré Fofana donc madame Degui vous avez la parole. Merci beaucoup le MC. Alhamdulillah. Chers compatriotes d'ici et de la diaspora, chanceliers et représentants diplomatiques accrédités au Sénégal, ndax na xeex bii ñuy def tey jii weesu na Sénégal ak Congo. Depuis le 27 février 2025 la ñu jàpp honorable Farba Ngom téye def ko détention ñëpp gis nañu procédure d'instruction bu amee mooy bu ñu la jàppee yóbbu la police dafa am loo xamante ne parquet da ko moom bu ñu paree ñu teg ko ci loxo juge d'instruction ñu war a mën a def seen enquête bu ñuy def seen enquête dafa am loo xam ni droit moo ko maye dans le code de procédure pénale ak dans le code pénal du Sénégal législateur yi bind ko ñu ni bu ñu la jàppee am nga droit def lu ñuy wax cautionnement nag juge daf koy fixé pour kenn du la tëj kaso léegi ñun dañuy laajte lu tax Farba Ngom amul si droit. Nous tenons à témoin le Sénégal commune Koulibé noonu commune Halpulaar nëbbuñu ko te ragaluñu ko mais nous avons jamais menacé la souveraineté nationale. Les premiers intellectuels de ce pays ce sont les Halpulaar nañ ko wax nga dee. Les premiers diamantaires ce sont les Halpulaar fii ci Sénégal. Ils ont fait l'Afrique centrale, ils ont des diamants ñëw fi nekk milliardaires te kenn déggu leen. Pourquoi est-ce que les gens n'ont pas le droit d'être riches? Pourquoi ñëpp war a pauvre? Pourquoi nit ñi géwël du leen way? Ñi seen maam jëf démb ak bërki démb dañ leen di way dañ leen di kañ Farba dañ koy way dañ koy kañ parce que dafa jëf Sénégal. Farba Ngom est un père de famille. Farba Ngom est un élément de l'APR. Au-delà de l'APR, Farba Ngom dafa bokk membre fondateur de l'APR. Il n'est pas un élément buy dox nii rek ci dem. Farba Ngom est maire d'une ville. C'est pas donné à tout le monde et c'est pas n'importe quel maire. ndax am na ñu fi nekk maire benn brique teguñu ko seen dëkk ba ñu wàcc. Farba Ngom dafa tabax Agnam. Farba Ngom tabax Matam. Farba Ngom téye ay doomu Pulaar. Farba Ngom téye doomu Wolof yi. Farba Ngom téye njabootu président Macky Sall. Farba Ngom téye njabootu Benno Bokk Yaakaar kon Farba Ngom buñ ko jàppee ñun ñëpp dañ ñoo jàpp. Léegi nag on pose la question à savoir pourquoi est-ce que les enfants de Farba Ngom ils sont interpellés lan la am na ñoo xamante ni bàyyi woon nañu ñaari jeeg sol cagoule braver des interdits dem ci ay foo xamante ni salon de massage la et pourtant seeni doom kenn su leen téye seeni jabar téyewuñ leen seeni rakk téyewuñ leen qu'est-ce que Farba Ngom a fait? Léegi nag nous on a le droit de se poser une question. N'est-il pas une commande politique? Nous on demeure des républicains. Nous faisons confiance à la République de ce pays. Nous faisons confiance à la justice de ce pays. Et nous faisons confiance aux hommes de droit de ce pays. Nous demandons à ce que le droit soit dit. Ce sont le Sénégal en miniature. Ñi toog fii duñu ay ragal de. Farba Ngom du ragal de. Macky Sall du ragal de. Lan moo tax taaluñu? Lan moo tax tojuñu? Parce que Farba ka tere. Lu tax Farba tere ko? Parce que dafa tabax nag. Parce que dafa defar nag. Parce que Farba ki mu àndal moo tabax Sénégal. Kon ñun duñu toj. Ñun duñu yàq. Nous sommes au Sénégal, nous sommes en Afrique, nous sommes dans le monde entier. Les premiers émigrés, ce sont les Halpulaar. Bu ñu neexee toj fu ñu neex ak fu ñu mënti lekk waaye ñun duñu yàq suñu der ndax ñàkk jëriñu rek la ñu xam. Donc je lance un appel encore à la justice de mon pays
Demba Ngom n'est victime que d'une chose, moi je bokk Farba Ngom ndey baay. Nous interpellons encore, nous interpellons le président de la République, s'il est toujours notre président. Nous interpellons le président de la République. Nous interpellons le gardien de la Constitution. Nous interpellons le chef suprême de l'armée. Nous interpellons le chef de la nation. Ndax lan mooy nation? Nation moo sut état mooy yow tukulóor bi bambara bi joolaa bi saraxole bi li ñu bokk muy Sénégal. Ah bu ñu yëngal nag. Bu ñu yëngal nag. Ndax nag lu ëpp mi ngi bëgg ëpp. waaye Sénégal dañ ñu doon ay góor tey le 1er mai ñu tegal leen cercueil kon c'est pas loo xamante ni war nañu tiit ñoom 1er mai ñu tegal leen cercueil. Je rappelle et j'appelle à la résistance. Comment dàq nañu ay doomu sénégalais ëpp nañ 30 000 sénégalais fii kenn du fi nekk góor loolu ñu bëgg ñëpp suñu seen deru góor ñu bëgg ñëpp nekk ay jaam. Nous bëgg ñëpp ragal duñu ay ragal te duñu daw duñu dellu ginnaaw. Je termine par une chose. Nous avons des valeurs. Valeurs yi ñu am mooy liggéey. Valeurs yi ñu am mooy ñàkk jëriñu. Valeurs yi ñu am mooy duñu xaste. Valeurs yi ñu am mooy duñu saaga. Valeurs yi ñu am mooy duñu wax lu ñuy xeebee ndax suñu leader bi ñu jiite muy président Macky Sall du ko def. Farba Ngom du ko def. kon ñun duñu ko def. Nous n'avons pas le droit de quitter le champ de bataille et nous ne quitterons pas le champ de bataille. Nous nous diffamer, nous nous dëgg jomb nañ ko la ñoo ngóor et ci jàngat. Tout le monde ne peut pas être pauvre. Il y en a qui sont nés pauvres et qui ne vont pas mourir pauvres. Farba a fêté son 1er milliard avant de venir au Sénégal. Pourquoi Farba Ngom n'a pas le droit d'être riche? Quel est le problème? Je lance encore un dernier appel à la justice de mon pays. Farba a le droit de cautionner. Farba a le droit de joxe caution comme ni ñëpp amee droit de joxe caution. waaye Demba mii mu jàpp te muy commerçant depuis plus de 30 ans. képp ku xam Haalpulaar xam na Haalpulaar day yeewu dënnam jël gaal mbaa jël avion te ba avion defee ñu jël avion ñun xaar ñu Macky Sall nekk pouvoir pour ñu am passeport ñun xaar ñu nekk pouvoir pour ñu am passeport déedéet ku la si gën a ndaw am na passeport boobu xamagul sax lan mooy président Macky Sall au pouvoir ñun ñëpp dañoo yàgg jël avion te booba nekkaguñu au pouvoir. télé bi yooyu nii indi maam yi ñu ngi leen di woo ñu wax nag nañu takk taxaw nous n'allons pas brûler ce pays. Il y en a qui avaient appelé à ce que ce pays soit brûlé. Nous accusons le président Macky Sall de haute trahison, alors qu'il y en avait qui avaient appelé à la haute trahison en 2012, ils sont ici. Ouais, Macky Sall, moi, je suis waaye Macky Sall moo mën a muñ waaye nag ku dul xalaat ni bés dina jot di nga wàcc avenue Roumbé defal lu la neex un de ces jours tu vas quitter ce pays. Rien n'est éternel. Les forces de défense et de sécurité tey jii yi assurer seen défense yéen a leen doon xas magistrat yi téye Farba tey yéen a leen doon xas ak di leen saaga ñun mosuñu leen xas te mosuñu leen saaga te duñ ko def. Et je termine. Demba Ngom, ton frère est resté digne là-bas. Farba ku lekk moo la ko jox foofu ku naan moo la ko jox foofu góor seet si na Farba maa doole seet si na Farba les responsables seet nañu Farba. Farba a toujours le sourire au visage. Farba mi ngi toog foofu dignement. Donc Demba, reste digne toi aussi comme ton frère, ainsi que l'ensemble des frères qui sont là-bas. Je veux nommer Ablaye Ndiaye, je veux nommer Abdou Nguer, je veux nommer Samuel Sarr, je veux nommer l'ensemble des Sénégalais et qui sont là et l'ensemble des Sénégalais qui sont là-bas. Gis nga dëgg moom rek mooy mujj alhamdulilah ala kulli. Libéré.